salaamaaleykum mbokk yi salaamaaleykum Sénégal ma bëggoon tuuti rek ñu bàyyi xel jour bi nga xamante ne jàppoon nañu Ousmane Sonko mu nekk 3 mars 2021 voilà ñu bàyyi ko xel bu baax damaa gis si benn publication Facebook bàyyi ma ko woon xel parce que aaya bi gars yi yàgg nañ ko publier quoi mu nekk surat 6 aaya 123 mu nekk aay bu yéeme lool si jëm si ñi nga xamante ne dañuy ay criminels leen en même temps rek nekk ay comploteurs yàlla wax si ñoom aaya bu doy waar. aaya bi ma ko xoolee bi ma ko liiree si Facebook si benn publication sama benn xarit affaire bi jëlee ma kaw parce que bi ma xoolee chiffres yi tellement dafa niroo ndaxte adat yi maanaam chiffres yi day wax te day wàññi signal bi nga xamante ne def naa addition bi chiffres yi dafa tombé net complot bi nga xamante ne defoon nañ ko Ousmane Sonko mii homme politique mu yéemoo lool xool leen chiffres yi mu ngi noonu 623 léegi dañuy jël 3 maanaam 2021 bu ñu jëlee le 3 mars 3e mois ñu additionné ñaari 3 yi dañuy trouver 6 nga boole ak 2021 bon supposons da ngay jël 21 nga jël ko nga tàllal ko nga xool li mu lay jox day nuroo identique ak chiffres yi nga xamante ne mooy aaya bi nga xamante ne di aaya 123 nekk surat 6 jour boobu li am méngoo lool ak li aaya bi wax donc mbirum Ousmane Sonko li si nekk si ay misaal dafa bëri moo tax ñoom ngeen war a def attention bu baax a baax parce que am na loo xamante ne du hasard xëj ni nag di ngeen wax ne lii coïncidence la rek donte ne coïncidence bu jar a bàyyi xel la nekk leen si jàmm.